ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem am na secret yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo yu yombal tukki. salaamaaleykum ñu ñëw ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal sëriñ Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah sax. ñuy rafetlu émission bi nga xam ne ni jàll mooy mbirum arnaqueur yi nga xam ne yaa ngi ko doon wax. gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax ku nekk ñu ngi woo di ñu envoyé message fu ne di ñu wax ne mbir moom dafa leen xaw a sonal bu baax a baax suñ bëgg nañ saa su ne nga si ñëwaat ñu mën a am kaaraange nga xam ne moo leen dimbali ci arnaqueur yi. ñuy wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëw ba ci biir cité bi rek soo ñëwee ci ñaari numéro yooyu noonu dinañ la tegtal ba nga yegg ci biir kër gi wala nga envoyé say message ci WhatsApp rek lu ci mën a am tontu sëñ bi dina leen tontu su jaree ñëw ba fii sëñ bi dina leen wax nan ngeen di def sëñ bi tey gi kii dafay wax ne dafa bëgg a tukki te dafa bëgg su demee foofu këyit yi nga xam ne nii muy fa mu yomb ci moom mu teel am këyit. waaw mooy kuy tukki bëgg am ay papier yu baax. waaw bëri na nag léegi ñoo xam ni dem gi dana yomb waaye nag ñëwaat gi dana jafe trop. wala it ñu leen di defal ñëwaat goo xam ne bu ñu ñëwee delluwaat di metti trop. day jafe. te dëkk la rek jant bi jóge fi mooy jóge foofu. état yi moom ñoom laa njëkk a wax ba noppi. yu baree bari ñoo tax léegi mu jafe ndax bu fekkee dañoo dem ba léegi nit ñi di jël ay passeport diplomatique di ko jaay. te kenn daanu leen day jur yeneen. day jur ku bëgg a génn ci dëkk bi réewu Europe yëpp jàpp ni ñun moom daanaka daal suñu këyit normal suñu dara normal te tubaab dañoo soxor. waaw loolu gars yi dañ koy bañ a wax ndax loolu soxor képp la. ndax réew yi tubaab nag taxul ma naan benn tubaab wala ñaar waaye seen institution. waaw dañoo soxor. mooy amuñ ay yërmande. kii ñëw na fii wala kii ñëwul fii dégg nga li tax ma wax ni du ma ne tubaab dafa soxor ndax dama am ay clients yoo xam ne tubaab lañ du ñuy nit ku ñu. dégg nga te dañ may suivre kon ñi nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal ñoom ñu yor seen institution yooyu amul yërmande ci doomi aadama. comme xool ni carrément kii nangam la fiy def si day jàng si wala day nangam si wala day nangam si waaye comme que demande yi bëri nañ rek ñoom dañuy takkal lépp. wala di rejeté ay nit di manifesté wu ne bëgguñ gis fii jullit. wala nga nekk foofu takk soxna fii ba noppi nanguwuñ fa ñaari jabar. ñu bëgg ñëw proposé ngóor jigéen. boo waxee ñun nee nañ ñun dañoo am problème ak góor jigéen ñi ma ne ko ñun amuñ problème mu góor jigéen ñi. góor jigéen ñoo am problème ak ñun. waaw ñoom ci boppam ñoom seen xaaju dëkk bi yëpp góor jigéen. te ñoom boo ñëwee seen dëkk ñu ne la amoo droit am fa ñaari jabar. waaye am nañ droit góor sëy ak góor. léegi ñoom ñu bëgg ñun suñu jeex na jërëjëf. ñu bëgg ñu ko imposer ba noppi bañ nag ñun li ñu suñu diine may. dégg nga kon ñoom tubaab seen instruction yi dafa soxor. loolu du yëfu doomi aadama. ndax yow mënoo ne leen la fekkee sa dëkk ñëwuñ tere la ko ne la lii dafa xaraam. donte lu bon la waaye da nga ne bu ko kenn wax ndax ku ko wax moom ñu tëj la. waaw dégg nga te ku ko wax nga xam ni góor jigéen am nañ doole. ñu commencé la menacer soo dugalee vidéo ñu saagalaat ñu ne kenn du ko wax. ñëpp ne ko waa ok d'accord waaye nag yow bul ko wax. kon nag ñi fay dem day gis sax ku fa dem ne moom dëkkan dañ ko doon bunduxatal wala dañ ko doon nangam. wala mu doon def nangam ci internet ñu saaga ko wala ñu menacé ko mu ne dañ ko doon menacé ngir ko itam yomb. dégg nga yooyu da nga koy gis da ngay gis léegi yooyu ku koy def. kon loolu yëpp dafay wane ni saa su nekk ni ñun fi ñu nekk amuñ jàmm. li ma gone gi waxoon yow sëñ bi da ngaa foog ni safara fa nekk ma ne ko déedéet safara kay moom yàlla dañu ko misaal ni ka safara la ma ne ma li nekk Sénégal la nekk jaxal na ma ay am problème wu ndékki ay xëy di am
ma ne ko yow laa yaa sa xorom rek ndeysaan waaye léeg-léeg ndeysaan da ngay gis gone muy dund ay souffrance yoo xam ne nga mujj gi da nga naan lii ban dund la waaw xale bu ndaw ba noppi teel a màggat ndax stress ak coono dégg nga kon dina am yoo xam ne tey dinaa ko dénk ñi nekk ci yoon wi bëgg a dem te bëgg waaw bëgg a dem waaye nag buñ jàpp ni ku tukkiwut doo tekki waaw bu loolu laay bañ ñu bëgg koo jàpp bëri na ñu tukki am fa alal lool waaye bëri na ñu tukki ñoo xam ne ñëwaat nañ amul waaw dégg nga bu nu jël seen espoir yëpp dénk ko fa mais booy lijjanti tukki na fekk yow ba ngay jóge si dëkk bi nekk nga fi yor dara waaw di liggéey sa liggéey ak jom ndax gis nga jom la rek ñi tukki ñëpp am fa dañoo am jom rek ndax boo fa demaatee doo fa tëdd yi nelaw te foofu la liggéey gën a kiiwee da ngay liggéey rek dégg nga ñoom dañuy teel a yow dëgg la nag seen liggéey yee gën a yomb suñu liggéey dégg naa nag gars yi naan seen liggéey yooyoo gën a métti mu ne leen déedéet Sénégal gi mënoo xëy dugg car rapide liggéey bay bëgg a dee nga gis ku dugg car rapide la mu liggéeyoon ñu tafa ko nga ne kooku wala mu liggéey wàcc di ñibbi ñu ramasse ko mu am journée 3000 ramasse bi ne ko doo ñett yow ñi la waroon aar sax lay jëkkaloo léegi yooyu moo am suñu réew léegi yow gënee nit ki yow nga nekk ba États-Unis wala nangam xanaa naan fii dafa metteeg fii fee moo ko gën a neex yaa ngi nax ñëpp kon na gaa yi góorgóorlu te ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem am na secret yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo yu yombal tukki la joxe woon naa ko te danaa ko mosalaat suy na juróom-ñaari yoon faatee nga njëkk a bind juróom-ñaari yoon bind suy na li naa si juróom-ñaari yoon alam nasara juróom-ñaari yoon wanaj mi nga bind ko benn yoon nga booleeg loolu ak dunq pitax nga koy sangoo juróom-ñaari fan incha allahu rabbi boo jugee ci kayit yàlla dana la ko may da nga tukki te tukki ba dana yomb léeg-léeg nag nit ki tukkeem ñu daj ko léeg-léeg nit ki tukkeem leeragut am yu bari leeragul léegi nag loolu yëpp yow sëriñ bi koy ñaanal yaa xam lan ak nga koy defal ngir lépp leer te gars yi léeg-léeg dañuy tayal ci loolu ndax yow nit ki daf lay yónnee mbiru tukki rek nga commencé koo ñaanal affaire di yéex fekk la nga xam ne moom moo lalu si mbir mi yëpp xooloo ko kon tukki yi na ko gars yi bu la nit ki yónnee moom ki la yónnee xamu ci dara moom da nga ne ko nangam nga koy defee rek moom yónnee na la xaalis bi ma ngi toog di xaar tukkeem di lijjanti papier moom li waroon ma ngi koy def waaye yow defal li war xoolal ko mbiri xoolal kañ lay dem xoolal nangam bu nekkee dafa am rendez-vous xoolal rendez-vous bu àggee ya nga xam ne moom loolu na ko nit ñi di bàyyi léeg-léeg nga jox nit téere mu dem ba àgg jël téere bi sànni na ko nit ñi di bàyyi gone yu bëri bu ma leen laajaatee téere bi dañ naan sëñ bi de man perte naa wala am na ci sax ñu am sens ñoo xam ni dañuy dem ba àgg rek dugal ko seen saat waaw wala balaa ñoo ndax dañ doon ragal bu ñu leen dugalee santé wala nangam ak na ñu kii ko fa wala kañuy dalal dañ koo rus te bëgguñ ñu mu gis ci ñoom gàllaaj ñu sànni na ko gars yi bàyyi tekkil gàllaaj gi dugal ko sa saat waaw dem nga ba àgg jël nga gàllaaj gi te gàllaaj googu day yombal liggéey gis nga ni nga koy takkee sa tànk dem dox ci mu sotti noonu lay yombee liggéey boo fa demee da ngay am liggéey ndaxte man bu may dagg xaatim bi dama ciy dugalaale liggéey bi nga fa bëgg dama fay dugalaale carrément na nga am alfu milliard firdati na nga ko am waaw kon nag nit ki boo ko joxee mu takk ko bu fa demee bu mu kat gaaw gum tekki wala na ko denc si saaku ba dal ba comprendre dëkk bi ni muy doxee ndax mënoo dem ba dugg Amérique wala nga dugg Espagne wala Italie wala France wala foo mën a dugg Canada fu ne nga dem lijjanti sonn ci mbir ba dugg après saa ganaat ko noonu ba toogaat dafay metti day metti loolu sax dégg nga te xale yi léeg-léeg da ngay gis koo xam da ciy sonn côté bu nekk da koy dawee ngir tukki bi sotti te bi lii te maa ngi kii xam naa xawat ne la tuuti ndeysaan coono gi la ndeysaan coono gi la léegi nga gis ne ndeysaan koo xam ne lijjanti tukki gi yëpp nit nee na ko mën na ko lijjanti mu wóolu nit kooku te fekk nit kooku mu ngi jël seen xaalis tëdd ci dafa bari léegi ci jamono dégg nga am ñoo xam ne dañ cee takk dañoo dem ñëw nit di leen lijjanti waatal ñu toogaat fi kon lu yàgg kon loolu na ko gars yi di sóor bu baax a baax dégg te di jàppale gone yi waaye gone yi seen liggéey nañ leen di defaral ay liggéey yu baax ñuy am si lu ñu jàpp incha allah dégg loolu maa ngi si lancé message si état bi
ndax ñu ngi may déglu tout le temps kon nañ ci bàyyi xel. politiciens yi nañ ci bàyyi xel bu ñu jàpp ni politicien bu ndaw laa rek. ba jarul ma koy jàllale état déedéet jàllale ko si rek ñëpp déglu nañ dimbali ndaw yi ñu am xëy te it wàllum juridique la xaw ma. nañ ko lijjanti ba tubaab bi du ñu refuser xale yi passeport yeeg loolu visa yi. xale yi seen dem mën di yomb ñuy génn ndax dëkk bu tollee si voie de développement. faaw ay ndawam di tukki. waaw Chinois yi dañoo am fulla ba seen ndaw ñëpp di tukki. moo waral ñu dem ba bëri xam-xam. kon nañuy lijjanti xale yi ñuy tukki. ndax lu ko mooy rek dëkk bi du defaru ndax xale yi faaw ñu génn di jàngi. tabaarakallaahu lii wala ka xaj ma yi ne yàlla defal seen mbir defal suñuy mbir jërëjëf. mu def ci poche dara incha allah. waaw di rafetlu émission bu baax a baax adresse moom moo nekk fële ca cité Alisson bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.